yegsi la jàmm ci cabinet Tawfekh TV bu dee gan nga ci chaîne bi bësal fii ñuy wax abonné nga activer cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax yéen a ko moom gaañi bokk leen ko waay taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax ñi ko xamul la ma tax a jóg kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la mu mel ni dañu koy yootal say mbir bu la seetalee mbaamu li si xaaral la mbaamu fanaanoo la amul dara lu koy réer ci say mbir Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi lu jëm ci faru rab amu ci morom gu rab di teree sëy ci góor mbaa rab di la teree sëy ci jigéen seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué ñi am faiblesse sexuelle ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna jigéen ju taxaw ba mënta am doom ñaareel bi sax dafay dali góor ku loxoom di métti ku bëñam di métti seetal Serigne Malick Sall Serigne Malick Sall gëstukat la borom xam-xam bu yaatu la te itam ku tabe la ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu loo jaay mu jar ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg kayit moo xam examen la BFEM la wala sax certificat la ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak kayit yu leer Serigne Malick Sall moo ko fi def ñi def sonal moo xam cat la làmmiñ gàllaaju kër ci gàttal saytaane dëddu leen wërsëg jublu si leen nañu seeti Serigne Malick Sall ma nga ca Dakar yenn say ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba ngir am ci lu gën a leer woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43 Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81 Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué borom xam-xam la gëstukat la te it ku yàlla may la. coono ak métit lii ku mu taxati demal si Malick defal la Tawfekh tawat jeex na tey njàqare tiis fay léegi amul lay ñu seeti taw. bismillahi rahmaani rahim subhaanaka laa ilma lanaa illaa maa allamtanaa innaka antal aliimul hakiim mbokk yi ñuy déglu ci biir réew mi ak bitim réew ci seen rajo la ndigal la jib na bàyyi ko ci Serigne Mountakha Mbacké xalif général kulu murid yàlla na fi yàgg loolu tànn ko wér Serigne Abdou Karim Mbacké borom makaarimal axlaa yàlla na suñ borom guddal fanam te wéral ko ci kilifteefu Serigne Thierno Sall yàlla na suñ borom guddal fanam te wéral ko Serigne Abdoulaye Dione jiite daayira makaarimal axlaa bu Touba Latmingué moo leen di woo ci bés bu rëy bi bés bi nag nekk bésu anniversaire am tombé le 20 mars waaye dañ koy yéegal def ko ajuma le 21 mars bis bi nag di bisu sant Serigne Touba programme bi lii lay tëddee bu 11h jotee ba 13h danañ def li nga xamante ne bii moom la ñuy wax durus bu 14h jotee suba daal di organiser nag bërëb ba ngir def li ñuy wax mise en place 16h Serigne Babacar Fall xidma dana ànd ak ñun ci thème bu am solo ba waxtaanee ba 19h jot ba tegal fanweeri simili allahumma laka sumtu maanaam ñu waajal doog dina fa am prestation yu am solo waaye ci ay daayira yu fasantikoo waaye ñu ngi leen lool ci kër gi bokk na ca ñoom Fatul Fata bu Touba Kewil Caawandu ak daayira Makaarimal Axlaa bu Touba Latmingué ca rajaskat yi itam danañ ci am soxna Adam Ndour Serigne Mara Fall Zikrullah ak Alaaji Ba bis bi nag am na ñi nga xamante ne bii ñoom lañ ko dara jaalee bokk na ca ñoom Serigne Modou Sall ak Thierno Amidou Diop la gën a jantal Mara ak Cheikh Ndiaye ak Tamsir Malick Ba ak Serigne Malick Sall borom cabinet Tawfekh bis bi nag danañ ci fàttaliku jàmbaar ji nga xam ne moom ñoo ko doon àndee di Serigne Fallou Ndaw programme bi kañ la vendredi le 21 mars 2025 Serigne Moustapha Ndour ànd ko ak Baye Fall yi nga xamante ni bi moo leen jiite de duñu ànd ak yéen bi programme ana kan mooy tëj guddi gi mooy Serigne Askam jiital kuréel sopp Serigne Fallou programme baa ngi noonu Jorin Abdoulaye Diop nag nee na bis bu ci woo fi nga xamante ne bi fa la fekk baax fekk ko fa mooy Touba Ndille ku dégg lii rek mooy sa woote bés bi nag da ngeen ko am direct ci cabinet Tawfekh TV asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu dañu da koo sumbi solal na ko yére yooyu mu summee ci jëmam solal na ko nag mooy axsan nit bu demee nag ci man-manam ak coobareem ak doy waaram ba sumbi ko su boobaa ci lay tudd nag asfala sax melo yooyee nag wala manto yooyee nga xam ne suñu borom moo ñu ko solal nag nga xam ne yonante bi la ko jëkk a solal ñëpp gis ko mu ne nag na ngeen ko sol laqad kaana lakum fii rasulillahi uswatun hasana liman kaana yarju llaaha melo yooyu benn lañ ci fas yéene indi tey
ndax day bëgg a manqué nag ci réew mi. est-ce que te kër gu mu manqué mu yàqu. quartier bu mu manqué mu yàqu. réew mu manqué te mu yàqu. cey jullit su ko bu ko amatut. jëfi bàyyi ma rek lay jëf. yàlla na ci yàlla musal. amiin yaa rabbal aalamiin. loola mooy sëñ Malick. yërmande. ndax ne bu suñu borom di wax ne. wayin taxaw doon nexmatallaay laa tax sooxaa. bu ngeen doon lim li ma leen defal du ngeen ko mën a lim. sëñ Malick sa jëmm rek tey boo ko xoolee suñu borom def na ci. loo xamante ne nii ci ay xéewal ak i mbir. kenn mënu koo bind ba mu jeex. diggante wala xam ne karam naa bani aadam. teral gi mu la teral te defaloo ko dara. wallaahi waxamal naa ma fil barri wal bahri. tàggatal gi mu la tàggatal suuf si te defaloo ko dara. war sax naa ma min at-tayyibaat mënoon laa wërsëgal waaye nga sonn ca lool mu fexe ba jàppale la ko. defaloo ko ci dara. loolu fi ne buñ ko doon lim ci xeeti wërsëg yi nit di am ak xeeti tàggat yi ñu ko tàggatal suuf. sëñ Malick dana yëg ne ndekete li ko suñu borom defal bari na. waaye daa mel ne ñu néew ci ñoom ñoo koy gis nag. moo tax mu ne ihmaloo ala daawuda shukran wa xalilun ibadee shakur yàlla na ci yàlla musal. amiin yaa rabbi waaye sant daa am lu koy jiitu mooy da ngay yëg xéewal. waaw da ngay yëg xéewal ñun nag dañoo xoolatut xéewal ba di ko yëg far. est-ce que dañoo xoolatu xéewal ba di ko yëg ndax fi nekkat. cant googu nga dégg suñu borom di wax ne damaa sant daawuda mu sant ma. sëñ Malick xam nga lu ñu defal yonent yàlla daawuda. tàggatal ko weñ. ak weñ. ba mu mën caa ñëwee yéere. tëgg ca lu ko soob. mooy lii moo na loolu am nañ ko de. kon ñun lañ defalan daawuda ñun secondaire yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu ngi koy doxantoo. xam nga lu waral lan Suleymaan di wax ne rabbi awsini askuru ni'mataka allati an'amta alayya. suñu borom moo ne daa koo tàggaltal ngelaw li ba mu gaaw lool. fu mu war a dox dem weer bu gontee yegg fa. gaa yaa ngi gont dem Amérique. wallaay nga xam ne kon lépp suñu borom subhaanahu wa taala lu mas a wërsëgali ab jaam ci yonent yi jiitoon xeet yi jiitoon. dajaleen ñu ko ñu koy jëfandikoo. jaar ci fafal naaw yi. di dem Dubaay ak dikk di def lu ne. El Hadj Diak mën a añee. léegi lan mee ngi tubarkaal la. waaw dem ndogu dem xëddee ji. weere ji fu kenn xamut. voilà weere ji fu kenn xamut. te loolu kan moo taxal mu ne Daawuda ginnaaw xew jox naa la xéwal gii. faw nga sant ma. ne Suleymaan faw ginnaaw jox naa la xéwal gii. faw nga sant ma. yooyu nag suñu borom dajaleel nañu ko ñun. ko loolu laaj na jàngat de. bu baax a baax a baax laaj na jàngat de. ñun dañoo war a xëy rek di xool. wayin taxaw doo nax nihmatallahi laa tax sooxaa. fenn fu nañu fay xool. ngërmande ak yërmande yàlla jooju. wala boog xéewalam googu. wallaay wallaay waaye ginnaaw bari na ba bari suñu mari kenn mënu ko lim. ma indi ci benn boo xam ne képp kuy déglu émission bi. bu fi jógee tey. fu mu xoolate mën naa ci yërmande yàlla. allahu akbar yërmande yàlla la ñuy waxtaane tey ni mu yaatoo. wasiat rahmati kulla shay'in. génnut ci dara. loolu lañ bëgg a waxtaane tey suñu Malick. ba nga xam ne ndeke. fi jaam bi yaakaar ne sax yërmande yàlla sori na ko fa la ko gën a jege. fekk fa la ko gën a jege. yërmande yàlla jooju. sëñ Malick képp ku suñ borom masa musal ci kaw suuf. sax njàmbaar taxul musal la. njàmbaaru kenn taxu koo mucc. allahu akbar. yembaru kenn teewu koo mucc. cey jàmbaar xañewut njàmbaar mayewut yaafut xañewut. yërmande yàlla képp moo ma sa dimbal ku ma sa dimbal. moo tax ñi ko xam ñëpp sax dañ naan yàlla yow mënuma laa sant mënuma laa jaam mënuma laa defal dara loo gis. yow mi nga xam ne yaa mën a sant sa bopp waaye santal ma sa bopp. ndax xam ne kenn jurut àqam. nga xam ne lottu na ci moom jaam bi lottu na ci moom jaam bi. yonent bi ne ne ku ñu àtte ci sa jëf nga dem sawara. gaa yi ne di ba ci yow mu ne ba ci man. yërmande yàlla rek laa yaakaar. waaye xoolal niñ ko samante la tey. lay ndeysaan kon moom tax moom lañ bëgg a waxtaane tey. tey yërmande yàlla jooju. nee naa la yonent bu mas a mucc. moo la musal. yaa ayyuhan nabi. iza jaakal mu'minaatu. waaye lu jiitu loolu sax. da nga doon gis léeg-léeg aw xeet ab yonent suñu borom yónni yonent ci ñoom. ne leen bu ngeen demee nee nañ gëm yàlla. kooka dana woote ba sonn. waaye ndeysaan rek duñ ko déglu. bu suñu borom meree ba jóg di tukkal adduna. bul yaakaar ne seen njàmbar ak seen ngëm ga mooy te yàlla faat leen déedéet. Cheikh Tidiane Al Maktoum radiyallahu anhu dafa daan wax ne. boo déggee yàlla def nangam rus na nangam. ba mu meragul. moo tax koo xam mu xam muslu meram. su xasee mer. duutu am loi. duutu am règlement. duutu rus kenn. ak lu mu baax du ko rus. wallaahi ndeysaan bu xasee mer. moo tax nag day daan def saa yoo xamante ne mer na askan ba nga xamante ne mer ma jóg na jëm si ñoom. mu wut mbalaanam sutura mu baax. mbalaanam yërmande mu rëy. sàng ko yonante ba mu jamonoonteel. ak ña gëm. waaye du seenu njàmbaar lay xool. wala ngëmuk yonante wala mbaaxam déedéet. mbir ma xamut loolu xamut ku baax xamut ku bon.
kon meram moo waral keroog ba jamonoy Luut ba situation yi xewee mu ne ko génnal damay wëlbati suuf si génnal gaaw nga xam ne boobu kon yemul ci mere ñam mere waaye képp ku nekkoon foofu rek ba ci li ne ci kaw suuf sib na ko wëlbati rek la féete woon kaw féete suuf la féete kaw masha Allah waaye noonu la demee ci ñëpp nag gis nga ko andi nga ci émission mu am solo yonte yàlla Luut ak nitam ña waa liwaat waaw wala maa jaa amrunaa najjaynaa Shuayban wallazina maahu waaw keroog ba nga xam ne suñu mbir ma dikk na ca Madiyana Suhayb bu moom maa ko musal moom yontu yàlla Suhayb ak ña ànd nag moom waaye nag bi rahmatin minna loola ma ci ñor allahu akbar yërmande dong laa ko defee kat ak yërëm ko waaye defulu ma lu tax lu jar mënu ma koo musal mënu ma koo mbugal de nga xam ne ki gën a foor ak ki gën a feebal ñëpp ci yam fi ne mbugalub jaam ak ray ko ak toroxal ko du dara ci suñu borom subhaanahu wa taala moo tax mu ne nag wasiya rahmati kulla shay'in sama yërmande daal mabb na lépp waaye bi rahmatin minna rek lay musale kum musal waaxasal lazina zalamoo sayhatan fasaw fi dirihim jaasimin nee na ña nga xam ne dañoo tooñ nag moom laaluñ sama yërmande ñooña moom genn gu yooxu képp sëñ Mari genn gu yooxu képp kum tàbb ci sam nopp nga ne gàng na faatu waaw genn yooxu rek maa ngi gis koo xamante ne bii picc bu ndaw mooy nekk ci noppam rek xaw ko wallaay ndeysaan xaw ko yóbbu laa si na rek ndeysaan bu ko defee boo demee ci dëkk bu ñuy wax dëkk ba yonent yàlla Saalix nekkoon noonu la demee woon dañ ne Saalix ba nañ laa gëm foofu entre parenthèse bu doy waar a ngi fi sëñ Malick yàlla kenn du ko forcer ci laaj ko mbir jaam ñi nañ bàyyi loolu rek bëriwaa na lu ñu ak fu ñu koy jaare ñoo xam waaye nañ bàyyi forcer mbir yàlla ndax boo ko forcer te caa dellu gannaaw mu jox la ko waaye da cay bool la lay alak te bëriwaa na sax lu ñu topp ba léegi waaw laaj question moo ñu ko indi nga baamtuwaat waaw ndax bu melee nii ndax bu defee nii ba mu far xaw fa gis nga boo laaj gaa ñu jëkk ñi bu ñu mësaa laaj yàlla mu bañ ñu insisté laajat ko da leen di jox la nga xamante ni moom lañ ko laaj waaye ca lay defaale ak seen alkande dal na nit yonte yàlla Isaa dal na nit yonte yàlla Saalix dañ ne Saalix giléem nga ñu indil goo xam ni doo ko jëlee fenn du am ndey du am baay day yor doom meew ma day toq muy namp te ci montagne mii nga koy génne sëñ Malick loolu doy na waar kay mun leen mënuma ko de waaye yàlla mën na ko bañ ko tiiñalee mu dem ba ca buntu montagne ma mu diisoog suñu borom subhaanahu wa suñu borom génne ca naaxatallaahi moo tax wasamsi wa duhaahaa boo ca demee naaxatallaahi wa suqyaahaa fakka sa buuhu faqaruuhaa fadam dama alayhim bisan bihim ca bàkkaar bañ def day sànn naaxatallaahi googee ba ko suñu borom joxee ba leen ko suñu borom joxee dala leen nag léegi nag moom nag day naan lu bari de ndeke algaleen la ci namm gis nga bu ayloo bu ñu ayloo ak moom bu giléem gi ayee naan teen bépp lay naan sëñ Malick kenn du naan waaw waaye suñu ayee naan giléem gi muñ yàlla dogal bisub céet gi nga xam ne kenn ci ñoom daa ngoro bay jël céet gis nga tubaarkàlla suñu gars yi ñu bëgg céet giléem gi ayee nga xam ne tubaarkàlla da ngay root ndeysaan indi ñam yi indi ci ni waaj a togg giléem gi ayee allahu akbar céet gi day fomm jët ga fa mut waaw dañoo mujj defi pexe faqaroo xaaja door a dikk ca lañ ko rayee fa dam dama alayhim keroog bañ ko rayee nag la suñu borom ne yonte yàlla saati génnal gaaw fii moom 100 mètres dana fi tabbi te kenn du fi des fa as boo fi jëleen jaasimin nga xam ne keroog ba mu yuuxoo foofa kenn ku junu desu fa tey céet gaa leen ko yóbbee waaye laaj gañ laajoon nag miracle moo leen ko yóbbee bañ ne yonte yàlla ngay saaña dañ ne ko da ngay wàcce ca suuf ci kaw palaat yoo xam ne kenn togg ko sëñ Malick palaati yàpp rago ak boisson àndal put ci kaw asamaan di jóg di wàcc la ñuy bëgg door laa gëm dañuy mbaaye duñ ko dem nga xam ne loolu liñ ci jublu mooy wan ko ne tiiñal ko ak duñ la gëm waaw yàlla ne yonte yàlla Isaa mën naa ko léegi waaw waaye bu ma ko defee képp ku weddi te rafetal ngay ni moom ak alak la daf mënuñoo ñàkk a weddi moo tax ma ne yàlla ma tudd di forcé nag ndax boo ko forcé ba mu tëj dana la envoyé la nga bëgg waaye ca lay def la lay alak moo tax ñu ne ñaan bu nangoo sonal borom wallaay ndeysaan loolu foofu la bàyyi ko boo demee ci ndeysaan ci dëkk bu mën a doon wax nga fi yonte yàlla loot léegi wallaay ndeysaan ak ñu mel ni moom képp ku suñu borom mas di musal daal ba ci Iisaa ibnu Maryam ba ci Muusaa alayhi salaam ba ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sax wax nañ ko ne wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiina bashiran wa nadiira kon yërëm nu képp moo tax yàlla dañu yebal ñu nuy gindi xoolal li ñu yor ci sëriñ tey xoolal li ñu yor ci ay kilifa xoolal li ñu yor ci haafisul Quraan jëfaluñu dara yàlla lu tax mu defal nu ko yërmandeem képp moo laaf ba gindi ñu waaye sëñ Malick
képp koo xam ne ma jàll ci ñaareelu point bi ku mas a am dara ci yàlla garab bu mu mën a doon diw di am na ngërëmal yàlla da nga koy dégg diw am na fatxu diw am na kashfu diw baax na diw sëriñ la diw walliw la loolu lépp képp koo xamante ne bii suñu borom defal na la ko la nga ko jaamu taxul mu defal la ko déedéet da ngay doon jàmbaar rek mu dem ba xool sax njàmbaar daal di lay yërëm moo tax ci yërmandeem lay féeyal ab jaam mu cay féey ba doon xut bu samaan ci yërmandeem lab jaam di féey ba am ngërëm ci yërmandeem dong lab jaam mën a dugg ba am lu dara waaye comme fayanteel nga ñàkk moo tax alxuraan di wax ne wa ammaa allazina amanu billahi waxtasamu bi fa sa yudxiluhum fi rahmatin minhu li yàlla jëkk a def mooy dugal ko ci yërmandeem wa fadlin bu ca naanee ba màndi nag mu dal ko dugal ci géeñu ngëneelam muy féey ci ngëneelam su ca naanee ba màndi wa yahdihimu ila siratal mustaqiman wa yahdihimu ila siratal mustaqim mu dugal ko nag ci géejug njubam ga kon képp ko waaju baax balaa yàllaa jëflanteeg moom ba di ko may ngërëm mbaa mu koy fal wallahi lazim ci yërmandeem rek la koy jaarale ba noppi kon lu yàlla di lu doomu aadama di sàkku ak lu doomu aadama am na yëg ni yërmande képp a tax waaye ku yàlla fayantool jàpp la macha allah mais ci yërmande jooju itam dafa xaaj ñaar ndax ba ñëwee ci bismillahi arrahmaani gi njëkk gi mooy ñi nga xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk macha allah fii ci àddina amul werante waaye arahim gi nag moom loolu julit yéefar amu ci góoxum ndox kooku moom bu ci yéefar amoon góoxum ndox yow laay def sama avocat nga demal ma ci suñu borom ndax adduniyaa sijjunul muminin wa jannatul kaafir li ñuy daj xam nga ne métti na li ñu xam-xam jaral métti na noo ngi xiif ak mar fi mu ne te yàlla képp nu ko teg kutiba alaykum siyaam dong nga ko waral digalam dong nga nu mën a tee añ waaye ceeb yu baax yi jonga may di defar ak si bisaab yi sëñ Malick yàlla dong nga mën a teenu dem ci ginnaaw nag moo ne ko sant nangu leen ko mu dig ni ci lu rëy mooy rahim foofu sax laa jëm si woon wallaay ndeysaan mu mel ni kon tuwarkal la yow ci way dégg yi nga wax branché nga ma wallaay ndeysaan su ko defee arrahman jullite ko bi yëfare ci yam wallaay ndeysaan mooy wërsëgale fii ci àdduna moo tax di tawal kii xamante bi toolam wallaay ndeysaan moo xam jullit wala du jullit waaw moom kay voilà sunu mbokk ma ngóor ba ko wax di ko bañee te defu leen dara dana leen bu fañin ngóor it doo ko dam na xoolum moom bu ngeen mu ginnaaw mun leen a teema sama tool taw te man baykat laa dara mun leen ko ci man gis nga ko yéefar bi nga dëkkalit wallaay dëgg la gëmut yàlla waaye ginnaaw ci rahmaan la bokk mutu cee génne nag boo demee ci Serigne Touba xasidam gi mu tuddee yaa rahmaanu yaa rahim muy rabbi bi maesron dafa wax ne yàlla fii ci àdduna yërëmal jullit ak yéefar wallahi la mooy irham jamial wara ëllëg yow ma xam nag mu ne yërëmal nag ñi nga xam ne nag dañ laa gëmoon moo tax fii ci àdduna garab bu fi waaye mën a takk sëñ Malick kasfu mooy toog fii di xam lu ne Ndakaaru fatxu mooy loo bëgg xam-xam ko aljana fu mooy xam kër ga jullit ñuy dëkk ëllëg ngërëmul yàlla wa ridwaanullahi akbar moo gën a màgg lu mu mën a doon ak lu mu mën a doon ba ci sell ak lu mu mën a doon sëñ Malick lépp loo gis fii ci àdduna ci rahmaan jooju lay dox dañu nag bu dee lu baax jullit lañ koy jox bu dee leneen jox ko bi yëfër bu dee ëllëg nag yërmande yàlla ba tey moom dong lañ fa yaakaar waaye ku yàlla jàppe sa yërmande am na benn waliw boo xam ne ndeysaan dafa doon jàmbaar lool bi mu faatu na suñu borom ne ko ma àttale ci sama yërmande wala ma àttale ci sa jëf mu ne ko man àtte ma ci sama jëf ndax booba naw na jëfam jàmbaari jëf la woon sëñ Malick mën na ko jàpp wallaay ndeysaan te wàlliw la ndek lu tuuti rek waaye suñu borom da ne ko nag léegi kaay fay facture ndox bi nga doon jàppee bi ngay julli antum ansaltumuhu am nahnu munziloon ca suratu Waaqiyaat nee na ndox mii ngeen di jàppe ak di ko naan di ko sangoo waaw ndax maa yéene koy wàccee maa koy wàccee ñu ko yaa koy wàcce nag kon ndeke loo mën a jàpp dañ laa may ndox kon bu borom facture bi jëlee facture am amaana say jëf képp mënta matal facture bi ne ko nag kaay tay facture kattan am na bon de coupure day ñëw léegi wallaay ndeysaan kaay fay facture kattan sëñ Malick wala hawla wala quwwata illa billah waaw kattan gi ngay jullee ak di ko jàngal Alxuraan ak di ko naafila ba ci gi ngay woore yàlla mu ne ko kaay fay facture kattan waa lii woo daal di tàmbalee jàll ndax jëf yaa ngi bëgg a jeex te facture yi jeexagut mu ne ko léegi atteewal ci sama yërmande kon gis nga ko moom dong moo mat a yaakaar ëllëg waaw wa huwa allazi arsala riyaaha mubashiran bayna yadi rahmatihi wa anzala min as-samaa'i maa'an tahuuraa waaw ala kulli xaal nga xam ne ba ci taw gi muy taw bàyyi may di ci dund mbott yi gis nga ko nawet ni ñuy baree ak lu mu mën a doon loo xamante ne bii doomu aadama ngi koy gis ci kaw suuf loolu lépp boo ko boole tey yërmande képp tax suñu borom wàcce ko te xam nga ne xaalis dee su ko lekk sëñ Malick jamaa li muy foor duñ ko lekk dañ koy jënd lu ñuy lekk wallaahi dëgg la xaalis kenn du ko lekk dañ koy jënd lu ñuy lekk nga xam ne kon wërsëg wuy dundale aw yaram ba mu mën a dund yàlla képp ko am te ci taw la ko jaarale
nee na nag sama yërmande mooy ñëw fekk niir wa mu dawal ko ba tiim dëkk ba ma soob tawal leen saxal leen gàncax ga ñu lekk naan nañ soxlaa su ko defee kon du ñàkk nga am ci tuuti commentaire macha allah ci liñ nga bu ko defee ñu wéyalaat tuuti man kay sama xol daa seetlu sax ba man fàtte naa sax ne man maa war a introduire macha allah ma fàttali leen ne yéen a ngi déglu seen jotaayu koor ngeen ki ànd ak Serigne Babacar Fall tey yërmande la andi waaye gis ngeen ne yërmande noonu la yaatoo nag ba ci ñun jaam ñi sax ñu yërmante da ci am solo lool macha allah yërmande googu mooy waral nga gis nit nga xam ne kii situation am na nu mu tëddee nga tiq ci sa poos lu rëy daal di teg ci lu wér kooku ëllëg rek bu ci suñu borom sukkandikoo mën na laa amul werante te man ngaa nekk ci jafe-jafe sax fekk nga defoon ko te yàlla tax nga ne yow yàlla man ko jëloon naa nangam ji jox ko Serigne Babacar Fall te yàlla dong nga taxoon situation yi ma nekk maa ngi bëgg nga teggal ba ko ci jëf ji ma jëfoon yàlla ñëw defal la tawfeex yooyu am nañ ci ay misaal yu bari waaye nag borom xam-xam bee toog dañ koy xam naa ne bu wér dégg fa ngeen ci dégg naa ko sax fa ngeen ci Sëñ Malick dégg naa ko mais mu doon loolu amoon na ci jamono wallaay ñu àndoon ni tukki waaye kenn ku ne ci ñoom am loolu na sër daa am loo ni sa doon waaye yàlla dafa dogal ñu de guddee na dugg ci am xunti wallaay ndeysaan mu tëj suñ borom dogal xunti mu tëju xam naa fa nga ci Sëñ Malick dégg naa la bu baax a baax waaye tubaarkàlla xeetu ñaan la wallaay dëgg la fàttali suñu borom jëf joo ko mas a defal jombul samedi bii di ñëw teggi ni ñaan Sëñ Malick fàttali ma ko incha allah ndax lu jaam ñi umpali la incha allah te képp ku ci jaar fi nga war a jaar ci teggi ni ñaan wallahi loo ñaan suñu borom defal incha allah daf caa bokk nag lii nga junju léegi mooy fàttali yàlla jëf joo mas a jëf ne ko nag te yàlla tax mais nag boobu nag nañ taxaw ci benn bu ngisal am bu ngisal am bu dee maa tax kay ngay wax nag moom bu dee maa taxoon bu ngisal am na nag bëriwaa na koy fekk ci mbooloo mu yëkkati ab enveloppe jox la amul werante boo ko fekkee bu ngeen wéetoon du la ko jox waaw góor mbaa bu lay jox lu tuuti moo tax suñu borom di wax ci alxuraan ne laa tubtuloo saddaqatikum bil manni wal adaa wallaay ndeysaan waaye bu ngeen saraxeetee wala ngeen joxe bul ko yàq ak kaddu yu ñaaw yéen ci toftal joxe ba pare di ñaax nit ki du noonu li ndey joor bi yox càmm ñu ko yëg waaye rafetal sa wax ja waaw rafetal wax ja ba mel ni joxoo ko waaye jox ko ba noppee wan ko nag na nga xam ne maa la ko jox kooku mooy al mann wal adaa da yàq jëf ju baax mbaa nga jox nit ki bu la tudd nga ne lu tax tudd ma suñu borom wax na feneen tey ñi ma jiitu ci seen jëfi daa koy màbb yàlla kenn da ko jiitu jëfam ndax li nga jëfee kattan gi mooma xam-xam bi mooma yërmandeem doo nga dala dimbale ba nga mën a jëf lu baax kon bu ko jiitu toxoog moom waaye nee na ku ma jiitu ci sa jëf Sëñ Malick ma màbb ko kon mu ngi noonu nattu sax Sëñ Malick ci yërmande la bokk nattu suñu borom dana xoolub jaam moo tax liñ tudd yërmande ci ñun bokkut ak li yàlla tudd yërmande ci moom allahu akbar ñun liñ tudd yërmande ci nit mooy ku sonn nga ne ndeysaan kuy bëgg dee nga xettali ko déedéet yàlla laysa kamislihi shay'un daa am lu ñuy tuddee yërmande ci moom mu misaal ko nag ci li ñuy tuddee yërmande ci noonu waaye ab xaaj rek la ca nag waaye suñu borom fi mu ne ki mu yërëm léeg-léeg mu nattoo ko nit ndax boo déggee muy wax ne léeg-léeg mu am jaam boo xam ne da koo xool moom yàlla xam ne kii li mu bëgg dëgg ci yàlla lim fi mu bëgg àgg ci maqaama Sëñ Malick jëfam mënu ko koo may mu seet nattu bu diis teg ko waaye su muñee muñ ko rafet sunu borom àggale ko ca maqaama mooy ma doon sàkku macha allah léeg-léeg jaam jëf-jëf ju ñaaw Sëñ Malick ba naa ko ci jëfam jàppale sawara la jëm sunu borom ci yërmandeem ju rëy jël am nattu bu tolol bàkkaar ya teg ko su muñee te góorgóorlu loola daal di denc bàkkaar yi set wecc moom xamu ko waaye nekk yërmande sax yàlla teg ko loolu léeg-léegi tam Sëñ Malick ab jaam doon waa sawara suñu borom di ko xool ba yàgg yërmandeem jiitu ko ca ba seen wax ne kii ku la si ndax mbaa xam nga ne sa waa sawara sax dañuy mos yërmande yàlla léeg-léeg Sëñ Malick ma wax la ko tey waa safara léeg-léeg ñu àgg ci heure boo xam ne dañuy jékki-jékki nelaw xam nga ku ne du yëg dara buñ nelawee rek noppalu am diir ñu ne xifaat mbugal may yeesaat fekk wasiyat rahmati kulli shay'in la suñu borom bëgg wala ne ba ca biir sawar sax am na fa ba ca biir sawar sax am na fa Sëñ Malick ak bis bu mag bi di safar bis bu waaw wallaay ndeysaan xam nga ne kooku wala jaada bil itqi waaw goreel googu ci suñu borom goreel nit ku ñuul goreel ci sax waa lislaam gépp jaare ko ci jenn jëmam joxe lu nekk dañ na ko moo tax nga dégg muy wax ne irham jamiyal wara ya hadrada afawtu anil ahdaay turran li wacc ci man nafahum li ghayri sarmadan lastu addu fa aw noonu bi sax dama koy xool ba xam ne kii nit doonga la mënul dara yàllaa ko rek su rek ndeysaan ndax suñu borom jaam ñi ñaari melokaan la ci attee comme atte ci yërmandeem ji ma wax mooy jullit ñi nga gis ak comme atte ci ak man doom nga xam ne jullit bi fi ne li tax mu doon yéefar bi li tax mu doon yéefar du ci moom dogalu bi yàlla ñëw ci moom rek jullit bi li tax mu doon jullit du njàmbaaram
dogalu yàlla rek bi ko sëñ Tuubaa di jàngale ci Mawaahibul Quddus dafa wax ne Abubakar Siddiq ak Abu Jahli mayam allahu akbar ngëneelul yàlla wàcc ci kii mandog yàlla wàcc ci kii waaye kii du jàmbaar kii du jàmbaar tawhid pire ko allahu akbar mooy dëgg laa hawla wala quwwata illa billah kon nga xam ne ku déggul woon wax ji dana waaw waaw ku dégg te wax fa muy waxee fekk dalaa bëgg a wan ne la dogalu bi yàlla képp daw ci kii fekk suñu borom lay wane ne laa hawla wala quwwata illa billah jàmbaar mayewut yaafus xañewut sëñ Malick loolu dong la bëgg a jàngale foofu masha Allah waaw moo tax ku mat a dégg ngoogu ndax dafa dégg yàlla lool tawhid pire bu sell dëgg sëñ Touba daf ko amee su ko defee kon nattu boobu ma waxoon sëñ Malick balaa kenn jàmmatati na muñ niimal abdu innahu awwaab yontu yàlla Ayub lañ ko waxoon waaye moom itam suñu borom nii mu tàggatale Suleymaan ngelaw tàggatal ko ak weñ Daawuda noonu la ko tàggatal ak nattu waaye nattu ba la mu ci jublu mooy yéegal ko ci ay garaat moo tax ba mu muñee moom la suñu borom ne niimal abdu sama jaam ba day baax na innahu awwaab ba tey jii bu ñuy jàngale ñeenti xeeti cant yi am bu ñuy lim cant gi nga xamante ne bii suñu borom a ko santub jaamam ihmadu ala Daawuda foo day ñëwaat waaye itam ni'mal abdu innahu awwaab ci yonent yàlla Ayuba day ñëwaat kon kooku boobu garaat duutul fay waaye sëñ Malick lii may bëgg jàll moo dàq ndeysaan ñi may jàll moo dàq fi mu ne xoolal yërmande ji ni mu yaatoo ci kaw suuf jabar ci yërëm jëkkër wallaay ndeysaan jëkkër yërëm jabar te kër looloo koy neexal sëñ Malick jabar da yërëm jëkkër bëgg gi baax na lool waaye na yërmande ji jiitu dëgg la gis nga ki nga yërëm sëñ Malick mooy mu wadda ak rahma nga xam ne ñoo mën a wa ja'ala baynakum al mawaddata wa rahma bu kenn manqué du dox nit ki soo fekkee ne da nga koo bëgg te yërëmoo ko du sotti ndax bis dina ñëw nga mer xulixal insaanu haalu an suñu borom nee na nit daa ko bind muy aalo sëñ Malick bu fa yërmande nekkul soo aaloo mbëggeel dem nga def looy rëccu wallaay waaye su fa yërmande nekkee da ngay néeg a yëkkati lu jaaduwul jëme ci jëmm ji yërmande ko ko yërmande mooy wuutu mbëggeel ga ba mu del si waat masha Allah moo tax ñoom suñu borom juumut ñoom ñaar la boole ci jàmm bi wa ja'ala baynakum al mawaddata wa rahma su ko defee bu kii ne mboyi kii nekk fi saa yu mer dikkee sëñ Malick mbëggeel réer waaye yërmande dina ko fa wutu ba mu ñëwaat masha Allah dégg ko noonu rek lañuy wutonte ci jàmm bi waaye mbëggeel googu li muy réer ci diggante jëkkër ak jabar tubaarkàlla yàlla na yàlla neexal sa yëpp noonu la kawee xam nga ne ci waajur ak doom sëñ Malick képp ku am njaboot xam nga ne li nga yëg ci doom kawe na dëgg la waaye yërmande jooju sëñ Malick dama koy tënk rek ndax léegi ñu war a ubbi ligne bi yaakaar naa sëñ Malick man sama doom bi njëkk ba ma ko uffee damaa jooy waaw la amu werante bare nga ci morom dangaa gore rek waaye man nag jooyu ma waaye bari na lu ma daan daj ci yàlla keroog ma amee taaw laa ko gëj a daj ndax wóor na ma ne kii daal la sama digg yàlla ndax léeg-léeg ma nekk wéetal sama borom ci julli day ñu war ci sa kaw mbaa yu mel noonu rek nga xam ne kii moom wóor na ne mu ngi dox su digg yàlla waaye xanaa yàlla jéggal ma rek ngay wan a wax te loolu ñi am njaboot ñëpp mën nañ ko seede wax dëgg yàlla loolu nag yàllaa ko def du bàkkaar déedéet wa ja'ala baynakum al mawaddata wa rahma jee ko waral ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam sax doon na amul werante ndeysaan ci sëtam yooyu ñoom ñaar day gàddoo ka kii ak di xaaram ñu jóg ñu wàcc mu door a siggi te moom wa maa yantiqu anil hawaa in huwa illaa wahyun yuuhaa laqad kaana lakum fi rasuulillaahi uswatun hasanatun liman kaana yarju llaaha ginnaaw yàlla dama la yaakaar di ko wër bu ko defee baax na yërmande la rek waaye yërmande ji may waxtaane lépp sëñ Malick daggit suñ borom xaaj na yërmande téeméeri xaaj benn bee wàcc ci kaw suuf ci la jabar yëpp yërëm jëkkër seen jëkkër ci la jëkkër yëpp yërëm seen jabar ci la baay yëpp yërëm doom yi ci la doom yëpp yërëm seen i baay ci la bàyyi ma bu yërëm moroomam bàyyi maam ba du ko lor léeg-léeg nga gis bàyyi ma bu moytu doom ja dem ba di ko joggi moytu ko ginaar dana ko def bëy da koy def nag da koy def da nga dégg ñu ne nag wéq na doom ja waaye bañu ko moo tax boo demee ci hadis bu am solo boo xam ne Abu Hurayra radiyallahu anhu moo ko nettali mu ne samihtu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul ja'alallahu rahmatan mi'ata juz'an suñu borom a xaaj yërmande téeméeri xaaj fa amsaka indahu tis'ata wa tis'ina mu téye juróom-ñeent yëpp dina ko xaare xanaa loolu mooy rahim ji nga waxoon léegi wa anzala fil ardi juz'an waahidan mu wàcc ci kaw suuf benn xaaj ba waaye benn xaaj boobee fa min dalikal juz'u ca xaaj boobee yatarahabul qalaa'i'u mbindeef yëpp ci la yërmande masha Allah waaw hatta tarfa'ul daabatun aqiraha an waladiha ba ci bàyyi ma bi dem bay joggi doom ji dal di koy ñeewante yëkkati tànkam sax bañ koo joggi nee na ci yërmande joojee la am waaw ci yërmande joojee la am
ci benn yërmande bi ñu parce que waaw benn boobee antusi bu xaaw am na ci benn ëllëg dina neex de lool sëñ Malick yàlla nañ ko fekk ak jàmm waaye ëllëg dara dàq ko waxuma dara waaye concert ba rek ko tardé waaw keroog bu yonte yàlla Daawuda di jàng suuratu Rahmaan allahu akbar allamul Qur'aan sun borom di jàng xul wala ahad allahu akbar alayhi salaatu wasalaam di jàng suuratu Yaasin sëñ Malick concert boobu yàlla nañu ko teewee amiin yàlla ko bëgg nag da ngay bàyyi concert yi waaw maa ngi koy jégg la waaye teew bi teewee waaye concert ba ca aljana dara dàq ko xam nga Daawuda àggoon na ci alayhi salaam buy jàng picc yi dañuy njowaan gauche ak droite di bànneexu ci li ni muy jànge loolee nag misaal la woon ci adduna waaye wal aaxiratu akbaru darajaat wa akbaru tafdiila suñu borom nee na lu ngeen gis ci adduna ba mu yéem leen mbaa mu neex ci yéen la ma denc àjjanaa ko dàq te xam nga ne couple yi nañu xool jëkkër ak jabar sëñ Malick léeg-léeg ñu yegg fu neex de wallaay dëgg tarkalla wallaay dëgg damay bañ a yàq koori gars yi rek wallaay dëgg waaye gis nga suñu borom dox ne uhillat lakum rifaasa farata sax loolu moo tax sax lu fa waaye wax du ko topp déedéet du ko topp ndax xam na la sëñ Malick te itam boo gisee bu jëkkoon nit ñi bu ñu wooraan sax daaw ñu jote ak seen soxna weeru koor wépp waaye boo gisee mu daganal ko xam lim dox ci diggante bee tax waaye bàyyi itam léeg-léeg mu yegg doom fu neex léeg-léeg doom yegg bàyyi fu neex ci teral ko léeg-léeg itam sëñ Malick mag ak rakk àgg fu neex ci teraanga ci yiw waaye xoolal yërmande ji nim saawaane foofu yëpp ci benn waaw kay léegi nag sëñ Malick fi ma koy teexale ndax waxtu waa ngi nuyoo ku ko bëgg nooy def jërut yaa raxmaan ju bari déedéet yaa raxmaan ju bari matu ko daa su am suñu borom luwaa bu rëy bu mu ñu wàcceel boo xam ne maa ngi bëgg ñëpp ñuy teewlu bis ni ki tey nañ ko jëfee irhamu man fil ard yarhamukum man fis sama yàlla nee na matut ñaan gu bari ku la ëpp yërmande ma ëpp ci moom yërmande allahu akbar kon wajal saqir naa yooxirul kabir wajal kabir naa yuhinul saqir kon tam addis ba daay ñëw man lam yarhamu naasa laa yarhamuhu la amul werante mooy contraire bi waaw mu ngi mel ni ma ne du ma dem rek nga ne du ñëw allahu akbar benn wax la ñu wax maa ngi yow sëñ Malick wallaay ndeysaan daa ma ne du ma dem nga ne sëñ Fall du ñëw wallaay ndeysaan yarham man fil ard yarhamukum man fis sama wallaay ndeysaan nga ne man lam yarhamul naasa laa yarhamuhu la kon li ci gën a gaaw na yërëmal ñëpp sëñ Touba bi koy jàngal da koo tënk dane ki nga xamante ne bii yaa ko mag féete ko wàllu baay mag ko mën a doon baayam def ko ne sa doom ji nga jur ku ne xam na ne sa doom doo ko teg lu métti mukk ci àdduna nee na ki nga xamante ne bii mat na la waajur waaw xoole ko sa waajuru góor allahu akbar sa waajuru góor doo ko teg mukk lu ko métti doo ñëw fekk mu toog ci nga toog ci oto moom mu taxaw mukk mënoo ko da ngay jóg ne ko kaay toog fii mënoo ko lii liñ ci war a jàngatee moo ba lii daal te dabbur lañ ko war a def tubaarkàlla mënoo ko nee na ki nga xamante ne bii dafa tolloog sa soxna ci wàllu def ko comme sa soxna wallaay ndeysaan soo ko defee da ngay dem ba waraa fii kulli xalqin xaqa man xalaqa yàlla rek ngay gisati ci mbindee fi ndeysaan mbinde bu loolu sax loolu daa gudd xoolal sëñ Malick koo jàkkaarloo xoolee ko yàlla mi ko bind rek ndeysaan da ngay dem ba yàlla ngay gisati waaye dootoo gis nit ñi dootoo gis tilim ci moom wala si lam aara xayruhu nee na teggin sax xool bu mu nekk dëgg-dëgg li nit ñi xool ba mu ñaaw ci yow day rafet loo xool ne lii day rafet na am na ñoo xam ne noonu lañu mel fi ne nii lu situation ñaaw la ca rafet rek la ñuy xool wallaay ndeysaan allazina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsanahu waaw ñi nga xam ne buñ déggee sax wax ju ñaaw dañ koy jiima jubbanti seetal ñoom ba dégg ci rafet waaw kon yërmande nga noonu sëñ Malick jotaay bi dafa xaw a gàtt kon ñu yokk yërmande yi rek incha allah góor ñi yokk yërmande ci jigéen ñi jigéen ñi yokk yërmande ci góor ñi tubaarkàlla ñu mën a laaj dépasse lañu mën a joxe facture bokk ci yërmande te bàyyi ba añ ba pare ba ndogu ba noppi te di nga xam mën naa lañ ko tubaarkàlla waaw waaye góor ñi ñu gaaw ci neexut lañ déedéet da ngay suuraale sawara wa ak tàngooru gaas ba lakk ba mu fa lakk yooyu yëpp ci xeeti yërmande la yoo xam ne li nga wax rek mën nañ cee saraalu yaatoo dégg ko Sall nee na waa ji dafa ñëw rek na cëpp rek agsi rek waa ji ne ko gaz bi jeex na de facture ndox bi ñëw na Senelec tamit ñëw nañ internet facture bi waaye ne ko sa bàyyi dee execo fekk da ne ko loo yor mu ne ko man de wax dëgg yàlla nijaay yor moo daara mu ne ko sa bàyyi dee ndeysaan waa ji nërëm yuuxu ba pare dem jëli oto ñi yëpp ci bagage yi ñu dem ba àgg fekk paa bi ubbi leen mu ne ko yow nga ne xam paa bi de ko yow li nga ma def moo raw loolu waaw ndeysaan waaw yow yegg seegu ma nga ne ma facture bu amoon cardiaque mën na jafe te nit ñi wértuñu léegi xamoo am na cardiaque am déet su ko defee sëñ Malick kon ñu bàyyi la nga ubbi ligne bi rek ci kàttanu yàlla mu ngi noonu yàlla na yàlla defal yàlla émission bi nag neex na macha allah émission bi neex na macha allah kon auditeurs yi mën ngeen def 33
910 15 80 El Hadj Diak moo nekk ci technique bi 33 910 15 80 xam naa ne tey moom dëgg yàlla keroog xol yi seddoon nañu ci ni nga ko jaglelee soxna yi waaye tey jii it wax dëgg yàlla xol yi yëpp sedd na ko nañ bàyyi xel bu baax ci tomb bi nga xamante ne bii Serigne Babacar Fall andi na ko kon mën ngeen def 33 910 15 80 33 910 15 80 ku ci am laaj mbaa commentaire rek incha allah bi bunt yi ubbeeku na kon sëñ Babacar Fall gis nga tomb bi nga toll noonu. day am solo ñu leeral ko maanaam cadre yërmande nga xam ne yërmande doon lu am solo yërëm nit ki boo ko defee rek seen maanaam bëggante dafay am waaw yërmande bu amee rek bëggante bu amee rek bëggante am mooy couleur sax bëggante gi dëgg koo yàgg yërëm bu yàggee sax day am cofeel ci yow képp koo yàgg yërëm su yàggee dafay am cofeel ci yow ak rusaange itam dafay tàbbi lool léeg-léeg nga dégg naan du ma topp diw fañ jëm daa soriwul dëgg la mais buñ jiitalee yërmande rek lu mu sori mën ngeen a sori lool mën ngeen a sori ndax yàlla mii nga xam ne moo ñu bind yërmande donc nee na su ma doon topp li ngeen di jëf du ma bàyyi kenn ci kaw suuf si macha allah waaye dama leen di xaare bis diggante bi xëy na mën ngeen a jàjju daal di tuub kon moom dañuy topp ba yomal xiyaam boo bëggee nag suñu borom di la topp waxtu wu nekk di la jéegal ak itam di bàyyi xel ak di la bàyyi ba nga tuub mu laa jéegal te du teg sànjee mukk da ngay jéggal nit ñi waaye itam da ngay nangoo sori ak ñoom ci ak muñ nangoo sori ak ñoom tamit ci jéggale ak jëlale macha allah lu am solo la aywa auditeurs yi mën ngeen woote ci 33 910 15 80 33 910 15 80 bu ngeen a wootee rek incha allah boo ngeen ñëwee ñu jël leen macha allah acca mën nga ci am loo ci yokk la tant que auditeurs yi ñëw incha allah waaw incha allah kon rek ñu wax ne nañ ci góorgóorlu rek aywa kooku dem na mën na defaat 33 910 15 80 33 910 15 80 incha allah kon nañ ci góorgóorlu rek xam ne day neexal famille rek day neexal kër day neexal ak ànd moo tax yàlla def ko ci ndax suñu borom bindul dara wala jëful dara par hasard rabbana maa xalaqta haazaa baatilan maa xalaqta haazaa baatilan lu mu bind am na lu tax kon juumut di jël yërmande di ko def ci diggante nit ak morom ja wala boog di ko def ci diggante bàyyi ma ak morom ja su ko ci def rek c'est parce que loolu mënta ñàkk acca am na ko ñëw salaamaaleykum waaw bisimilah ok ñu ngi siyaar bu baax na ngeen siyaare bu baax waaye ci koor gi noo tudd fay wootee maa ngi siyaare suñu mbokk mi jaat ndeysaan mu ngi lay delloo kër nan la Malick Sall sant Aliou Mbaye laay oote Oumy Diop naka waa sant Aliou Mbaye nañu siyaare bu bëree alhamdulilah ñu ngi dellu ziar baax Diop siyaare sama rakk Omar Diop te kër Baye Mouski Diop macha allah Omar Diop maa ngi koy siyaare Omar Diop wax nga dëgg ndeysaan di siyaare si Thierno Sall macha allah ndeysaan siyaare Malick Sall moomu taw Thierno ndeysaan siyaare ñëpp booguma kenn macha allah alhamdulilah jërëjëf Diop ma ci sama mbokki masalan menke yi ñoom Bom Diak ndeysaan ñoom ma di soxna sama doom yi bopp ji wallaay ndeysaan ak ñaari mat soxna yi ndeysaan waaw waxi ma ñëpp sama mat ñoo la njaaran menke foofu maa ñoom Awa Ndiaye macha allah wax nga dëgg ndeysaan ak Ami Samb sama xarit benn bakkan ma yàgg moom trop ba tey dara wàññeeku ji macha allah yal na ñu yàlla baal wàq ci koor gi baax na waaw jërëjëf Diop alhamdulilah waaw yéen jàmbaar ngeen dee leen wax rek wax ji du mu ngi jëriñ mu ngi ci waaye bu leen son dee leen wax rek wallaay ndeysaan macha allah ñi xam noppi dégg ñamul noppi waaye bu leen dee baax ngeen trop ndax di bu ñu toppee rek motu yéen a ngi wax dee leen bu leen ba dee leen wax rek wallaay incha ndeysaan allah tey ndawal yërmande ci jigéen ñi fi wàññi ndax wàññi tàng na trop wallaay ndeysaan wax naa ko léegi de nga toog julli suba toog seen i tëdd moom dem ci wàññi tàng jërë ñoom wallaay tàng nga ne lii sikk na mbaa laa wala neexut ah kooku ku réew koy def xam naa sax la nga joxe sax xam naa sax la nga sax du doy waaye da nga turbale naan lii wallaay dëgg la wallaay dañ ndawal yërmande daal ci jigéen ñi daal wallaay macha allah sol nañ ci ñu ne suñ fii moom jigéen ñi sonn nañ jaxaw mën a wallaay wallaay fépp sax fépp la ñu fi nekk sol nañ di nga daw guddeeg bëccëg jigéen sol nañ trop wallaay ndeysaan fépp la même góor ñaa ngi joxe waaye ñu toog sonn nañ wax dëgg lu ne lañ ci daj wallaay ndeysaan masa yàlla dina maa leen ngi fay ñaanal bépp jeegu fi nekk suñu yàlla may ne bëgguma kenn amiin dara manqué ñun maa ngi suñu dara manqué wut macha allah jërëjëf alhamdulilah waaw kay jërëjëf jërëjëf loolu moom sëñ Babacar ndeysaan loolu moom jigéen ñu koy dund bari wallaay dëgg toog la bu bopp pere ñëw teg wax naa ko man toog naa du yiw du yiw ci bool nit ñi jabar ji toog soo waay naan non añ bi xoolal lii teew kat moom moo ñu invité kat maag sëñ waaw seetal loolu wax ma doy na waar ndeke dara defu ko ci bool bi mu jigéen soxna ni ko yow loo ci def wallaay ndeysaan te kat sëñ Malick li ci doy waar mooy am na ci ñoo xam ne far dañoo yëmatut keroog maag sëñ As mënuñoo lekk normal parce que waj yi ci bool bi wallaay ndeysaan xoolal lii noonu tàngee xoolal lii xoolal fi ne kooku def na fukki fot ak juróom-ñaar waaw ndax fot bu njëkk bi mu jóge ndaw si ni ko yow yaa ngi invité tey ni loo ci def laa la ci dépasse bi añ bi loo ci def waaw ma ngi bëgg a doy waar moo tax da cee am jigéen ñoo xam ne sëñ Malick yemuñ ci
togg da di maam la ñuy togg ñoo ko andi ca kër ga kooku nag am na mérite kooku def effort bu kooku da nga koo war a rendre hommage waaye itam même donte toog kat dañ daanu donte dafa daanu baadoo la dëgg mënta passé say gan toog ngay weer sa jabar loolu du yedd xam nga yedd ak weer xam nga du ko wóotal sëñ Malick nit ki ngay yedd da ngay bàyyi ba ngeen wéet aywa daa am ko ñëw allo aywa kon ne waaw ki nga yedd da ngay bàyyi ba ngeen wéet nga ne ko tey de gis naa nangam ak nangam nga def ko su ma sañoon nangam ak nangam moo gën wallahi du la bañal dëgg la waaye nag say xarit toog nga naa ko sa toog gi soog gi naa bu fippoo yaa ko tooñ te boo déggee ñu naan jigéen na topp góor ci lu jaadu xam nga waa ci lu jaadu keroog maa ngi koy wax rek ci wasiitu Penda Diop in ko ci taq yan bu fekkente ne ku ragal yàlla la waaye ku lay weer santuñ la nga topp ko dañ laa sant nga rafetal rek nag waaye santuñ la nag ngay jaamu ay soxlaam ndax kooku boo ko jaamu ay soxlaam da ngay faatu masha Allah waaw boo jaamu ay soxlaam da ngay faatu kon nañ gën a yokk yërmande ji ci jigéen ñi jigéen su borom da koo bindee melokaan woo xam ne yërmande dong la ñu war a doxal jëme ci moom yërmande rek la ñu war a doxal jëme ci jigéen ay woote leen ci 33 910 15 80 33 910 15 80 xam naa juróomi simili moo ñu des waaw incha allah ñu incha allah waaw ca jotaay bi bu ko defee jigéen lu ko waay yërëm doyul ndax yàpp daje ca moom dafa bari coonam njur suñ Malick coonam togg ak saxar sa wax naa ko léegi ak lakk te moo ne kat da ngay woor mu woor wallaay ndeysaan da ngay woor mu woor nga jaaxaan muy togg kooku bu fekkente ne jàpp nga ne yaa ko ëppale ci yàlla moo tax yonent bi waxoon na ko noonu nag jigéen ji nga xamante ne bii góor na ba def li góor ñi def ba noppi boole kook nag wàllu sëyam benn jigéen bu ne fukki góor lay wecc beneen tam ñu fàttali leen fu dañuy léegi soxna dañuy togg ba dog jot sax ñoom dañuy tayal sax dog dañuy continuer ci togg ga loolu tam nañu fàttali bu dog jotee rek nañ dagg waaw ndax yàkkamtee pare rek wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan mais bu ñu agsi fa nañ dagg rek tamit bëgguñu waaw waxtu ndogu jot waaw ñu ne leen pare na parewul te ñoom parewul xoolal ko ki man ci yow loolu wallaay kooku nag yërmande ak di ko jéggal ak di ko jëlale ak di ko jëlale ndax pànk gi moom du dañ ndeysaan pànk gi moom dañ koo baaxoo moom sëñ Malick kenn du ko jubbanti dañ koy jëlale ndeysaan jigéen wax naa ko waxati ko dañ ko deesu ko jubbanti dañ koy jëlale dañ koy jéggal dañ koy yërëm waaw ndax kat Ndey Aysa radiyallahu anha mas naa xuloog yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndeysaan te Ababacar mooy baayam li yàlla bind moo ci gën a bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam gën ko cee wekk gën ko cee xamit maqaamaam waaye téewut keroog bi nga xamante ne bii xuloo bi àgg na fenn fi Ndey Aysa da ne ko nañ dem ci Ababacar sama papa ndeysaan ñu waxtaan ak moom bi ñu ñëwee toog yonent bi ne ko kii de damaa am ak moom problème waaye damaa bëggoon ñu waxtaan nga bokk ci waxtaan wi damaa bëggoon nag ngeen mayoo ma njëkk a wax ndeysaan Ndey Aysa da ne ko waxal de waaye na nga wax dëgg allahu akbar wallahi Ababacar day bëgg xam fi mu toog bi mu riiree jëm ci moom daa mujj problème bi léegi diggante Ndey Aysa ak Ababacar la yonent bi mujj arrangé ndax génn góor suñu borom def na ci moom xëy ba ak kattan goo xam ne génn góor yebu ko na soxtu bi ma desi sax fi ne ñeen fukki joxu weer soo ko jubee yonante bi suñu borom ci saw fit allahu akbar woowu ak mën lu war a xalxal mboolem góor ñi moo ci gën a jàmbaare te Ababacar xam na loolu waaye xoolal li ko doomam ji toog waxal te na nga wax dëgg Ababacar riir du waxee moo tax du ñu gis sa wilaay ak borom kër moo tax loolu maa ngi ci invité bokk Serigne Seck ñi nga xam ne yàlla da leen dégg ku mbaax am na ku daan dañuy bàyyi xel bu bëggaana xam sax day jël ci mbindi sëriñ amul werante loolu leen yàlla bi ne duñ gis wilaaya gi duñ gis mbaax gi duñ gis cëriñ gi te it léegi nag échelle lañ bu jëm ci yàlla nag waaw Cheikh Abdou Khadir Jilaani soxnaam moo gën a dëng bokk na ci soxna yi gën a dëng Cheikh Abdou Khadir xoolal ko tal ni moom ak nim amee cër ci yàlla ci yàlla ci wàllu wi laa saala saari daaw sa tab jili kuñ maggal ci xadarab yàlla baa ngoogu Cheikh Abdou Khadir yàlla yokk ay maqaamam te taas ci barkeem waaye sëñ Malick Cheikh Abdou Khadir moomu mere na bis soxnaam bay génn dem di gàddaay bàyyi ko ca kër ga waaye daa fekk yenn ñaari gars yi toog rek tiim benn bool di xewlu gu am solo mu ne waaw yéen fii ngeen nekk moom àll bii ak lii lu fi mën a indi lii ñu ne ko ñun de suñu borom moo ñu xamal nañu ku ñuy wax Cheikh Abdou Khadir waliw la woo xam ne jabaram da ko sonal lool waaye mu di ko muñal moo tax ñun ñuy tawasul ci moom saa yu ñu xiifee dañuy wax ne ci muñal gisee Abdou Khadir di muñal soxnaam yàlla wàcce nañ ci aw ñam ñam yi daal di wàcc waaye ba tey waxuleen daa départ rek ñoo ne ndekkee xam na ne kon yàlla am na ko nga ne kon échelle lañ direct bu jëm ci bu jëm ci yàlla xam naa loolu danañ ci ñëw waaw ci yii di ñëw mais liggéey bi am na solo waaye dañ fi ñu yëkkatee jotaay bi macha allah waaw kay ana yan kàddu ngay tëjee waaw kontaan rek alhamdulilah ci weer wi ni mu demee
buntu bi yërmande moom bu ñu ko ubbee yàlla suñu borom guddi gu nekk muy wàcc ba samaanu benneel di wax ne kuy ñaan ma may ko kuy laaj ma jox ko kuy jéggalu ma jéggal ko moo tax mbégte rek ak kontaante dëgg la yow itam gis nga mu boole ci mu def ci climat bu mel nii doarkàlla nga xam ne mu ngi féex te teewul yiw yi ak ngëneel yaa ngi taw kon yàlla na yàlla nangul ñu koor yi nangul ñu yëngu yi ak dal yi profité jéggal ñu suñuy bàkkaar te bu mu ñu bindati bàkkaar mukk noo ngi lay jégal gërëm bu baax a baax ci disponibilité bi saa yi ñëwee rek fekk nañ ñëg si nga ba toog di gërëm tamit suñu technicien bu baax bi macha allah Elhadj Diack daa ne moom mel na ni gaay bi nag moom moo leen man ndax keroog moom laa fekkoon tey ji ma fekkoon kon moom mel na ni moom gaay yi mooman gaay yi di gërëm directeur bu baax a baax di gërëm kilifa yëpp rek di ñaan suñu borom yokk rajo bi lool amiin yaa rabbi yokk itam ñu fi liggéeyee lool amiin yaa rabbi amiin yaa rabbi defal leen ngërëm itam lépp lu ngeen ci gërëm yàlla na yàlla yéen ci liggéey yàlla na yàlla gërëm ko amiin yaa rabbi noo ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi doon déglu seen rajo Lat FM 96.0 lii moo nekkoon seen deuxième numéro jotaayu koor incha allah bi buñ ci bàyyi ko ci programme bi da ngeen am ay sélection diine waaye bu 15h jotee danañu am àndu diine ma ak Oustaz Ahmed Sow Oustaz Samba Ba waaye bu 16h jotee itam da ngeen am Oustaz Mohamed Gaye ci weekendu koor noonu la programme bi continuer képp koo xamante bi itam soxla na service commercial bi moo xam looy def ci wàllu direct wala ak lu mu mën a doon moo xam dañ koy enregistré ñëw sax tegal leen ko jokkool service commercial bi ci 33 912 46 32 33 912 46 32 bu ko defee ngeen siiwal seeni mbir incha allah jox leen di daje beneen yoon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh
ndigal la jib na bàyyi ko ci Serigne Mountakha Mbacké xalif général kullu murid yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Serigne Abdou Karim Mbacké borom makaarimal ahla yàlla na suñ borom guddal fanam te wéral ko. ci kilifteefu Serigne Thierno Sall yàlla na suñ borom guddal fanam te wéral ko. Serigne Abdoulaye Jonn jiite daayira makaarimal ahla bu Touba Latmingué moo leen di woo ci bés bu rëy bi. bés bi nag nekk bésu anniversaire am tombé le 20 mars waaye dañ koy yéegal def ko àjjuma le 21 mars. bis bi nag di bésu sant Serigne Touba programme bi nii lay tëddee bu 11h jotee ba 13h danañ def li nga xamante ne bii moom la ñuy wax durus. bu 14h jotee ñu julli tusubaar daal di organiser nag bërëb ba ngir def li ñuy wax mise en place. 16h Serigne Babacar Fall xidma dina ànd ak ñun ci thème bu am solo. ba waxtaanee ba 19h jot ba tegal fanweeri simili allahuma laka sumtu maanaam ñu waajal dog. dina fa am prestation yu am solo waaye ci ay daayira yu fasantikoo waaye ñu miin leen lool ci kër gi bokk na ca ñoom Fatxul Fatah bu Touba Kewil Caawandu ak daayira Makaarimal Axlaa bu Touba Latmingué. jaskat yi itam danañ ci am soxna Adam Ndour Serigne Mara Fall Zikrullah ak Alaaji Ba. bis bi nag am na ñi nga xamante ne bi ñoom lañ ko dara jaalee bokk na ca ñoom Serigne Modou Sall ak Thierno Amidou Diop la grand jantal Mara ak Cheikh Ndiaye ak Tamsir Malick Ba ak Serigne Malick Sall borom cabinet Tawfekh. bis bi nag danañ ci fàttaliku jàmbaar ji nga xam ne moom ñoo ko doon àndee di Serigne Fallou Ndaw. programme bi kañ la vendredi le 21 mars 2025 Serigne Moustapha Ndour ànd ko ak Baye Fall yi nga xamante ni bi moo leen jiite dinañu ànd ak yéen ci bii programme. ana kan mooy tëj guddi gi mooy Serigne As Thiam njiital kuréel sopp Serigne Fallou. programme baa ngi noonu. Joriñ Abdoulaye Dione nag nee na bis bi mu ngi ciy woo fi nga xamante ne bi fa la fekk baax fekk ko fa mooy Touba Ndille. ku dégg lii rek mooy sa woote bés bi nag da ngeen ko am en direct ci cabinet Tawfekh TV asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan Kabine Tawfekh. ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax ñi ko xamula ma tax a jóg kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la mu mel ni dañu koy yootal say mbir bu la seetalee mbaamu li si xaaral la mbaamu fanaanoo la amul dara lu koy réer ci say mbir Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi lu jëm ci faru rab amu ci morom gu rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué ñi am faiblesse sexuelle ñi gaaw a wàcc lal mën lu ñu dara seeni soxna jigéen ju taxaw ba mënta am doom ñaareel bi sax dafay dali góor ku loxoom di métti ku bëñam di métti seetal Serigne Malick Sall Serigne Malick Sall gëstukat la borom xam-xam bu yaatu la te itam ku tabe la ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu loo jaay mu jar ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg kayit moo xam examen la BFEM la wala sax certificat la ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi ci réew mi ci seeni sagu ak kayit yu leer Serigne Malick Sall moo ko fi def ñi def sonal moo xam cat la làmmiñ gàllaaju kër ci gàttal saytaane dëddu leen wërsëg jublu si leen nañu seeti Serigne Malick Sall ma nga ca Dakar yenn say ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba ngir am ci lu gën a leer woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43 Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81 Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué borom xam-xam la gëstukat la te it ku yàlla may la. coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malick defal la Tawfekh tawat jeex na tey njàqare tiis fay léegi amul lay ñu seeti taw. si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV bu dee gan nga ci chaîne bi bësal fii ñuy wax abonné nga activer cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.